Le 15 juillet, di date boutis depo ak bes bi fi Serigne Salew Sow radiyallahu ta'ala anhu baye ko won ginnaw bim jeexale ak dundam ci tolu l'islam ak défendre yoonu mourid ak tasawuf ak motali ligéyu Serigne Sambay radiyallahu ta'ala anhu Serigne Salew Sow mo ngi gané won jamono le 7 février 1957 ci Kaolack Serigne Salew Sow di dom ci Serigne Cheikh Malick Sow bokkon ci magi Cheikh Ibra Fall yi daan ko sammal ak juram Serigne Salew Sow wa juram wu jigen mo ngi tudon soxna Oumou Kalsom Ndiaye Serigne Salew Sow bi mu amé 5 ans ci lako bayam Serigne Cheikh Malick Sow djebbal turandom bim ko tuddé di Serigne Salew Niang bu daru Tenefoot ñu gën ko min ci Serigne Gouna Niang bokkon ci talibé yi Cheikh Ibra yi daan yar bokkon ci talibé yi Cheikh Ibra yar di nijaay Serigne Modou Aminta Fall daru Tenefoot nak mo ngi nek ci wetu gossas Serigne Salew Sow nek ci daara Serigne Salew Niang ay acte boole jang ak tarbiyewu ba Serigne Salew Niang wacce ko mu delu wat Kaolack ci ay wajuram nek ci ap ligeyam boole ko ak di gestu xam xam ci daara majalisi jaar na fu bari ci ay daara yu nek Kaolack ak ay boromi xam xam bokku na ca Serigne Mukhtar Diagne jang na ci mom grammaire arab Serigne Cheikh Diaw moko jangal téré Serigne Touba yi moko jangal yitam xam xamu arout ak bayyan Serigne Bassirou Ndiay jang na ci mom walu lugha manam langue arab Serigne Mansour Niang jang na ci mom téré xam xam yu wouté Serigne Mohamed Dieye ñu gën ko min ci oustaz Dieye moko jangal tafsirul qur'an ci mom la amé diplôme tafsir ginaaw gi nak ci la gisanté ak Serigne Sambay mu tekte ko ci yoonu tasawuf dan ko tektal ay téré tasawuf mu koy wuddi ko jang bani Serigne Sambay laqo waye lata Serigne Sambay di laqu tudon nañu ko wara wootu ci xam xam ci ginaawam waye Serigne Salew Sow bokku ci ñimu ñeuka tuddu Serigne Sam wax na ne Salew Sow du deglu di wax waye day dem ci téré ya daldi jang ba am lu ko leer doora wax Serigne Salew Sow dan na def ay tukki ci biir rew Afrique yu melni ki Mali, Guinée, Gambie, Gabon ak Côte d'Ivoire. Dan na def ay waxtaan tamit ci Europe ak Amérique. Serigne Salew Sow ñu xamé woon ko ak kaddu gu leer te jolli buy wax day tabbi sa xol ndax dafa gëmon limu doon wax te diko dundu. Jekku woon fannu yu bari dan tontu ay laaji fiqh yu jafé ay waxam yépp lu daan boole jullit yi la woon waaye kenn musuko dégg mu wax luy takkale jullit yi mu nekkoon ku gëmoon Serigne Touba nekkoon ku soppoon Serigne Sambay nekkoon ku bëgg tasawuf te xamoon ko lool nekkoon ku amoon culture générale xamoon lu bari ci ni àdduna bi di doxee ci wàllu politique rawatina monde islamique bi nekkoon ku xamoon histoire nekkoon ku pote bu mën a way bari na xasida yu mu way si arab ak wolof bokku na ci xasida gi gëna siiw mudi ya talibal helle moy xasida bi mu wayon Serigne Sambay te jang ko ci kanamam l'islam ji sanku jina won bamba ko dab ci biiri non xasida gi amna ñu ne sax Serigne Mustapha ka moko way waye Serigne Salew Sow moko way Serigne Salew Sow mo ngi fi baye ko won dimanche le 15 juillet 2018 fekk mu dagone billet avion ba nopi di waja dem Amérique ngir tewé bamba dey ba fay am at mu nek amone yene jaar Maroc wuti fa ay téré ak nemmeku ndaw yuonu mourid yu jambaré ya fa nek di ligéyal Serigne Touba ci xam xam ak mola téré xam xam yi ku ci melni docteur Souaybou Diaw waye yalla mom ko lata muy dem ci tukki boba yal nañu ko yalla fayal te ar njabotam gi yep tambale ko ci Serigne Murtada Sow mi nga xamne moy